auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku téléspectateur télé Touba ñoo ngi am mbégte ak kontaante di dellu siwaat di leen présenté waa seen émission xew-xewu jamono ngeen koy am soxna Seynabou di leen ko defal ñuy am kontaante tamit di dalal sëñ Maam Thierno Dieng sunu wàllu càmmoñ sunu wàllu ndeyjoor ñu am fii sëñ Ousseynou Diatara tey émission bi di xew-xewu jamono te ñu gis jamono ni nga xamante ne ni tey noonu lay doxee ñu gis jamono ni nga xamante ne ni tamit tolluwaayu jamono tey muy yàqu-yàqu yi nga xamante ne ni am na fi ñu ñëw tamit sëñ di dalal sëñ Maam Thierno mu di ko bëgg rek mu tënkal ñu tuuti ci li nga xamante ne ni tamit moom mooy xew-xew jamono fi jamono tollu tey fii ci Touba ak réalité yi nga xamante ne ni tamit moom la fi sunu mag ñu baax ñi bàyyi woon ñu bëgg tamit sëñ Maam Thierno nga tënkal ñu ci rek ndax ñu mën cee jariñu tuuti. bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi nuyu di rafetlu émission bi dalal gi ñu fi dalal di weccante xalaat ak yéen ci wàllu lu jëm ci Touba di siyaare Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit ak bépp njabootu borom Touba boo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ñuy ñaani suñu kàddu mu fekk leen ci jàmm soxna si li nga wax ci jamono bi nga ko waxee ci la amee solo ndaxte ku nekk xam na xew-xew yi am léegi ci Sénégal rawatina fii ci Touba te Touba dafa am noo xam ne la ko boroomam tënke woon muy jaamu yàlla ak jàng ak topp ndigalul suñu borom li bu ñu demee nag ba gis fi yenn yoo xam ne tey day indi ay jafe-jafe ba waral ko moom mi nga xam ne mooy xalifa bi mu jël kàddoom di déclarer di soññaat nit ñi kon nit ñi war nañoo seet seen taxawaay ak seen toogaay xam ne dëkk bi lépp lu ñu fi def rek dafa war a dëppoo ak ndigalul suñu borom koo xam ne nag yaa ngi ko doon def ci defin boo xam ne dëppoowul ak ni mu ko bëggee li ñuy ñaan mooy nga topp ndigal li jëfe li nga xam ne moom la bëgg bala la ci leneen di fekk ndaxte suñu ko deful rek mën nañoo indi jafe-jafe waxuñu sax jafe-jafe saayir bi waaye beneen jafe-jafe mën na leen cee dal ku nekk nag xam na ne soo jaaree ci biir Touba di nga nemmeeku jëfin yoo xam ne population bi ñu ngi koy def waaye am na ci ñoo xam ne xëy na ñàkk xam la am na ci ñoo xam ne yaruñu leen yar bañ leen war a yare am na ci ñoo xam ne dañoo ñëw pour indi wut si fi am koom moom mu ñu fi wut si nag moom moo leen jiital ba duñu bàyyi xel ci dëkk bi réalité yi nga xam ne moom la boromam taxawoon loolu daal mën nañ ko ubbee bu ci kanamee incha allah ñu développé waat. jërëjëf sëñ Maam Thierno ñu ngi kontaan tamit di rafetlu kàddu yi kon bu ko defee mbokk yi dañuy daal di jox sunu micro sëñ Ousseynou Diatara moom tamit ñu ñëw ak moom ci li nga xamante ne nii tamit ba tey day dellu si ci tolluwaayu jamono ñëw tamit bu ñu ci ne tamit mu ñëw ci wàllu jàng ak jàngale comme ni ko sëñ bi digalee muy sëñ Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal te wéral taxawaayam te yàlla may ko tamit mu yeggalee ak yéeneem kon sëñ Ousseynou dañ lay dénk micro bi yow tamit pour nga dolli ñu tuuti ci li nga xamante ne ni ñu ñëw ci wàllu jàng ak jàngale. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ngi leen ziara ci seen télé Touba di ziara bu baax ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal plateau bi di sëñ Maam Thierno Dieng ak soxna Seynabou Gueye di rafetlu bu baax thème bi wax dëgg yàlla nekk na thème bu am solo ci jamono ndax thème bu jamono la ndax jamono moom dañ ko war di waxtaanee ndax nit ki bu fekkente ne da ngay nekk ci jamono duñ la leeralal duñ la xamal bu yàggee doo xam lu baree bari moo tax jamono ji nag ku ne jamono ndaw ñi ndax ndaw ñi fi ñu toll nii lépp lu fi nekk ñoom la lépp lu fi baax ñoom la lépp lu fi safaano tamit ñoom la kon bu ñu ñëwee ci li nga wax ci thème bi muy thème boo xamante ni ci éducation Touba la jëm njàngaleem Touba yaram Touba loolu ku ko wax xam ne wax dëgg yàlla nekk na lu am solo ndax Touba ku ko wax xam ne dëkk la boo xamante ni ci yar ak jàngale ci lañ ko defaree Sëñ Touba ba muy ñëw Touba di ko créer lenn taxutoon mu créer ko dul yar ak jàngale daara la woon te ku ne daara na yar ak jàngale léegi nag li nga xamante ni moo war ci ab julit wala mu war ci ab képp ci doomu aadama rawatina nag doomi murit rawatina koo xamante ni Sëñ Touba la yaakaar àdduna ak àllaaxira ndax moom lépp lu am ci xam-xam la ko amee tey ndamam li mu am ci kaw Touba bi ndam loolu bi nga ko amee ci xam-xam ndax moo ne woon inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa li ma am ci sama noon yi nga xamante ne ñoo doon faagagal li ma jëfandikoo du arme du fetal du paaka du jaasi li ma jëfandikoo mooy xam-xam ak ragal yàlla kon xam-xam boobu nag la ñu war a jël exploité ko
ba ñi nga xamante ne ñooy ay ndaw sëñ bi yaakaar sëñ Touba dëkk Touba li ñu war a gën a yittewoo mooy sàkku ji xam-xam ndax sëñ Touba dafay wax ne bala ngay liggéey na nga jiital xam-xam ndax sooy liggéey te jiitaloo xam-xam lépp looy def lu mu yàgg-yàgg day naax saay nga xamante ni jël na ay téere yu bari téere yoo xam yaa yoxa subaan in xiftum xajal faqaddimu taalluman alal amal yéen waxambaane yi seen yi bu fekkente ne ragal ngeen gàcce ëllëg na ngeen jiital xam-xam ci liggéey su ngeen ko jiitalee di ngeen am gàcce mukk ci seen kanami moroom kon jàng moomu dafa nekk loo xam ne sëñ Tuubaa da ko yitteel jël ay tasawur sixaar ay tasawur jawhar nafis téere yu mel noonu yëpp mu dil ko lépp ngir préparer ay ndaw ëllëg si biir ñu mën a yor xam ni yor kon boo gisee ndigal li sëñ Muntaxa indi ko ñu ngi wax ndigal suñu abdulaat la woon ci yu bari waaye am na lu ci bees mooy indi na benn programme boo xamante ni ci biir ndigal yi benn poñ bu am solo muy poñu defaraat njàngalem Touba jël programme boo xamante ni dañ koy def mu méngoog programme mu sëñ Touba boo xam day méngoog li muy digle day méngoog li muy tere kon programme boobu nekk na programme bu am solo kon ndaw ñi li ci seen responsable mooy ci seeni waajur lay njëkk a commencé jël seeni doom jàngal leen kan mooy sëñ Touba ndax mbir mi li muy xaw a doy waar ñàkk xam li ñu yor moo ñu ko teg mais tey bu ñu jàngoon sëñ Touba jàngin wu am solo jàng ko dëgg tey dépassé nañ fi bu yàgg ndax yoonu murit ni ko sëñ Touba fondé ak ni mu ko créé amul beneen tarixa bu mel ni moom mais nag bu fekkente ne dañu koo créé dem ñun amuñ moyen yu ñu ko exploité wala moyen yi nga xamante moo ñu ko war a exploité jëriñ ko dañuy échec parce que échec gi mooy yi ñoo jiitalu xam-xam ci liggéey ñu ngi def ay école ay hôpital defal ay route defal ay leneen mais nag dañoo tabaxul nit ñi nit ki da nga ko war a tabax ci xelam tabax ko ci xolam nga door defar ay yoon defar ay kër door ñu ndax loolu lu nekk lu fay jaar ay nit la nit ñi fay jaar nag bu ñu nekkul ay nit ay dof la ñuy doon bu yàggee loolu ñu ko mën a jëfandikoo télé bi nga defar balaa am ñaari at mu yàqu ndax ña koy utiliser yoruñu xeri doomu aadama defaruñu leen yaruñu leen kon ñàkk yar boobu moo tax lu baree bari ci Touba mu sooxe ko ak ñàkki jàng bi ndax jàng yi moom ku ne xam na ne sooxe na Touba ndax bu ñu demee bay jéggaani xam-xam Dakaaru di ko jéggaani Mbàkke loolu xam nga ne échec bu rëy a rëy te loolu neexul Sëñ Touba bu sañoon képp ku bëgg a xam day ñëw xam fii ndax loolu moo ko ñaanoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp ko ñaan yàlla bil Mustafa lii benal xudus madrasatan biha yasulu aza wal jahl wal kabat maa ngi ñaan yàlla suñu borom suñu yonent bi maa ngi lay ñaan nga may ma daara ju rëy a rëy joo xam day dindi lépp luy réeraange ak loraange kon loolu war nañ koo jël suuxal ko ci dëkk bi def dëkk bi muy dëkkab daara bañ koo def dëkkab ngutukaay comme la gaa yi demoon Madina ba ñuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba gaa yi gàddaay ba ñëpp yonent bi jógee Makka dem Madina bañ demee mu wax leen lu leer képp koo xamante ni innamal a'maalu binniyaati maanaam jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene ñi gàddaay ñëw ngir man te yàlla tax am nañ loola waaye ñi gàddaay ngir commerce loolu lañ ci am waaye ñi gàddaay ngir soxna suñu bëgg a takk loolu lañ ci mën a am kon képp ku ñëw Touba ngir ñi ngaa gàddaay si buub say njaboot buub say bagage ngir ñëw Touba jaamu yàlla ngir ndigal suñu Touba loolu nga ci am ku ñëw nag ngir koom nga ci am ku ñëw ngir leneen la nga ci am kon nekk na loo xamante ni dëkk bu sensible la du nekk dëkk bu neex a dëkk ñaan Touba dëkk bu neex a dëkk la dëkk bu neex a dëkk la waaye nag sart yi bu fekkee ne sàmmantewul moom dana neex lool kon soxna Seyna bu ñu ngi delloo kàddu gi foofu. jërëjëf sëñ Ousseynou ñu rafetlu kàddu yi rek tamit di taxaw ak yow foofu di dellu si ci sëñ Maam Thierno ñu rafetlu woon kàddu yi loolu tamit ba tey ñu dellu siwaat ci li nga xamante ne ni tamit mooy réalité dëkk bi bokkoon ci li nga xamante ne ni ci mag ñi maanaam ni ñu daan jàngalee ci colin maanaam ci doxin ci waxin ba ci am ak taalibe goo xamante ne nii ñoom amoon nañu ko te man ma gis na ci dëkk bi fii ñii nekk ci biir dëkk bi sax gan yi wàlliyaan si ni ñuy taaralee dëkk bi ci maanaam loolu ci réalité yi fi nekkoon man ma jàngee ne ci biir dëkk bi ne loolu daf fee manqué ma bëggoon a xam ci loolu ci maanaam ci wàllu yarin bi la wala ci lan la ñu mën a def tamit ba loolu dellu si. waaw soxna si loolu nga wax am na ndaxte boo xoolee comme ni nga ko waxee sànq bu njëkk mag ñi dañoo jàngale woon nekkin bu baax nekkin boo xam ne moom la yàlla bëgg yonent bi bëgg ko sëriñ bi bëgg ko wante léegi ñu ci ëpp boo leen xoolee ci seeni doxalin dañuy xool di copier maanaam loo xam ne mu nga bitim réew te foofu fu ñu koy jàngale ci ëpp boo xoolee ci télé yi lay nekk wala ci internet bi di roy loo xam ne ni xamuñu mooy lan tey boo xool bu njëkk
boo daan gis nit ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk léegi da ngay waaru sax maanaam day jéggi dayoo ndax dëkk boo xam ne comme ni ko sëñ bi waxee léegi jaamu yàlla lañ ko la ko boroom taxawale te it loolu la bëgg ko fii def nga dem ba mu bëgg a yem ak capital yi nga xam ne ñoo nekk ci biir àdduna bi lu ñu nisara def fee ci lu mbirum saay rek bëgg ko fee def loolu xam nga ne day daal di nekk lu doy waar waaye nag loolu li ko waral mooy yar bi sëñ bi wax bokk na ci maanaam yar xale yi war nañ koo def ci teel jàngal leen ñu xam jàngale mag ñi beneen beet ñu di leen yar bañ cee tayel ndax nit ñi dañuy teel a léegi découragé ci xale yi ba doo ci gis kenn ci kër mu dugg génn sol benn yére boo xam ne nii dalay jaral kut koo kut nga fexe ba mu dañ da nga koy bàyyi rek ne diw defoon na ko wala diw génnewoon na ko ci télé bi te surtout nag ci film yi ñuy seetaan ak yooyu nga xam ne ñoom bala ñoo joué seen film yooyu dañuy fexe ba woo nit ki mu ñëw ñu solal ko indi oto jox ko yooyu yëpp moomu ko dañ koy publicité su paree da koy dindi moom sax du ko sol di ko yóbbu ci yenn barab yi léegi nag da ci am xale yoo xam ne xëy na duñ xam loolu ñoom dañuy jàpp ne rek acteur bi joué film bi wala ki def noonu tout le temps nii lay dunde te fekk dundewul noonu loolu war nañ leen cee mën a gën a yee beneen bi mooy ñu amit loo xam ne da leen di tënk maanaam da leen di taxaar gën a ragal loolu nag bu ñu ko doon xool mooy autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu saayir comme mairie beek lu mel ni police ak yooyu ñoo leen ci waroon gën a mën a gunge wante gis nañ ne ñoom seen wet dafa xaw a nasax ci benn côté bi ndax su fekkente ne da ngaa jàpp nit ci misaal Touba tey mu sol lu sexy comme ni nga ko mën a waxee nga yóbbu ko boo génnee tribunal bu Mbàkke moom mii lay àtte waa këram loolu la ñuy sol kon amul loo xam ne mën naa sukkandiku ba àtte ko léegi nag ci biir ni sëñ bi joxee ndigal ni ñoom war nañ cee mën a profité waale commission bi fexe ba taxawal benn commission boo xam ne dañuy wax ak président comme ndigal bi ñu ko jox président mi ngi fi toogoon ñu ne képp kuñ jàppati kat fii ci Touba ci loi bi nañ la teg daan yi su ko defee moom bu demee tribunal wala fenn suñ koy layal danañ xam ne yow moom boo ñëwee fii dana am lu la ci mën a fekk waaye tey ci misaal soo jàppoon kuy tux ci biir Touba boo génnee ka koy yóbbu day tux nga jàpp koo xam day def leneen boo demee ci génn maanaam loi bi day def bu génnee moom fii lay yem waaye bu génnee amatul lenn loo xam ne war nañ ko muy football bi muy leneen léegi nag ci biir commission bu ñu taxawalee comme benn mbir boo xam ne dañ naan kuñ jàppati daal ci Touba ci li sëñ bi tere dinañ fexe ba teg la ci daan yi boo ko xoolee ci côté col geeg yu demee noonu mën nga ko wax waaye boo xoolee ci nekkin bi ndax tey boo xoolee xale yu ndaw yoo xam ne amaguñu maanaam 12 ans wala yooyu ngay fekk ñuy dawal saret te ñooñu li sëñ bi wax léegi dañoo war a dem jàngi moo xam dañuy jàngi nasaraan moo xam dañuy jàngi alxuraan ba mën a xam koo xam ne xamul code de la route nga jox ko benn saret boo xam ne day def lu mat 12 personnes mu koy dawal boo demoon ci hôpital yi ñuy fajee damm yeeg yu demee noonu ñu ngi fay fekk ñëpp dañ naa la man saret moo ma def lii wala yu def noonu te loolu waroon nañ cee mën a jël ay mesures yoo xam ne xale moom du def loolu xale la muy tal mooy jàngi ba bu ëllëgee ñu mën a roy ñi fi mag ñi fi nekkoon ba bu ëllëgee du ñu tumuraanke yenn doxalin yi nga xam ne moom la lislaam soxlawoo ci biir dëkk bi. jërëjëf maam Thierno di dellu si waat rek di yokk rafetlu tamit la wan ne tamit comme li waraloon jotaay bi yow yaa ngi ci dañuy dellu si ci sëñ Ousseynou bu ñuy dellu si ci yow dañuy ñëw ak li nga xamante ne ni tey mooy àtte bi ndax ku ne xam na ne sëñ bi li mu digle taalibe yi ñu ngi ci waaye est-ce que tamit ñu bëgg a xam ba xam nekk biñ ci nekk ak tolluwaay ñoom bi nga xamante ni tey ji toll nañu ci jëfe ndigal loolu est-ce que ñoom dañ koy jëfe mu nekk loo xam ne dañ koy début la rek mais du am finition tey ji ñu bëggoon xam ba xam tamit loolu lu war a am la ndax dañuy yem ci bi nga xamante ne nii ci ndigal lu bees li ci moom la ñuy jëfe bu ñu demee ba ci biir li ndax ku seet jamonoy sëñ Abdou Lahad lii amoon na fi nii la daan doxalee ci dëkk bi moom bañ na ko ba da daan def listam day génn mu jaral ko mu génn ci dëkk bi làqu ci bërëb xool ci bërëb bi muy dégg ne fii lépp luy ñaawteef mu nga fa am moom mu jaral ko mu génn ba kenn ku koy jëfe bu ñëwee bu lay corriger dina xam fan lay jaar ak yow pour corriger la maanaam yaram wékku ko woon ci kenn léegi ñu bëggoon a xam tey ci loolu doon dellu siwaat tamit ak yow ci ba xam yar bi maanaam yar bi dañuy insister toujours ci yar bi ba xam tamit waajur yi
ñoom seen responsabilité la wala responsabilité mbedd mi la. jërëjëf macha allah soxna Seynabou jërëjëf sëñ Moustapha sëñ Mame Thierno ci macha allah ci wax ji am na solo lool dëgg yàlla kon ni nga ko waxee soxna Seynabou maanaam mbir mi kon responsable dafa nekk loo xamante ni télé bi dafa nekk ci ñetti xeet ñetti responsable booy xool télé bi mi ngi responsable sëñ bi mi ngi responsable président mi ngi responsable parents yi ku nekk am na ci responsable léegi nag loolu nag kan mooy premier responsable bi dañu war a xam mooy kan mooy séq diggante xale bi ak sëriñ bi ak président ak waajur kon premier responsable bi du ci sëñ bi du président parents yi la parce que parent bi mooy dëkk ak doomam moo koy jox muy lekk moo koy jox muy naan moo koy solal kooku moom mooy premier responsable sa kër gi yaa la fa nekk yaa ko xam la fay nekk yu sew ak yu dijji yëpp yaa ko xam kon loolu yaa ko war a njëkk réglé kon bu ñu ne sëñ bi tere na rek parents yi korose seen bara ne nañ xaar ndigal li gendarmerie ak Baye Fall yi mën nañu ko réglé loolu du sotti bu ñu jógee day indi problème kon responsable bi njëkk mooy parent bi na fexe jàngal doomam yar ko ba mu am complexe jëf-jëf ju ñaaw wala mu sol ju ñaaw kon mbirum jàng la li ñu ci njëkkoon wax comme éducation la yar la parce que nit ki mën na koo yar bi mu nekkee mag mën nga koo jëm a yar de waaye dana métti ci moom métti ci yow fi mu nekkee ndaw nag ci nga ko war a tàggatee ba seexloo ko wax loolu ñaaw wala mu jëf ko wala mu sol ko parce que am na ci ndaw yoo xam bu ñu ne Touba du ñëpp am na ci ndaw ñoo xamante ni macha allah ñeen yare lu rafet la fu ñu dem am nañ complexe yi wax lu ñaaw wala ñu def lu ñaaw loolu mi ngi ci dëkk bi bari na ci dëkk bi kon dëkk bi comme ni ko sëñ wax Mame Thierno wax ci réalité yi maanaam cosaan li ñi fi cosaanoo juddoo fi yaroo fi am na jomm na ñoo def lu ñaaw jomm na ñoo wax lu ñaaw jomm na ñoo sol lu ñaaw waaye ñi nga xamante ñoo éwàll yan bi ñëwee dañoo fekk loolu nag nit ñi nekk ci ñu ñëw nag ñu complexé leen ko xeebloo leen ko bañ yaakaar ni ñun yoratuñ benn valeur amatuñ dara loolu moo indi wax ji ak jafe-jafe yi yëpp kon tey bu parents yi jëloon seen doom yi tàggat leen yar leen kon lii lépp wax nañ dañuy wax leneen waaye duñu wax naan Touba ay war mag leneen ndax sëñ Abdoulaye ba nga koy tere nee naa loolu maa ngi koy wax ci samay wax nee naa day mel ni comme suñuy waajur ñoo jërul toon responsable jamono jooju suñuy waajur ba suñu Abdoulaye tere woon ak suñuy maam suñ teeloon jël responsable teel a tàggat ndaw ñi jamono jooja ci tere sëñ bi kon jamono ji moom dépasse nañ fi ñu waxee naan ay war ma kon loolu sëñ bi tere li ci war mooy dafa war a nekk loo xam ne dafa civil dañ ko war a topp gi nag du question di force nit ñi di leen jàpp di leen dóor di kii parce que loolu boo ko defee mën naa indi benn musiba nit ki da ngay jël conscience am jël xelam jël ruwaam ba li nga xamante ne yaa ngi koy tere moom mu di ko toog këram sax di ko bàyyi tey boo ne ko bàyyil sol pantalon mu dem Dakar wala Mbàkke gii di ko fa sol kon tere ga amul sens nit boo ko tere nga koy tere ci manière bépp bu nekkee Touba ak bu nekkee Dakar bu nekkee États-Unis la yemale waaye Touba la boo fa nekkee baaxal boo demee Mbàkke bonal loolu amul sens loolu nit di nga ko war a jël tàggat ko ci am complexe fu mu mënti dem ci àdduna mu yóbbu fa loola kon responsable boobu ci sëñ bi moom li mu def li mu mën def na ko joxe na ndigal sëñ bi dëkk bi mooy sama dëkk maam la am naa droit teg fi samay loi dëkk bi loolu la ci man waaye la ca biir nag ca kër ya ca parents yi la parents yi bu ñu jëlee seeni doom jàngal leen yar leen ci diine tàggal leen ci lislaam am nañ complexe wu def lu ñaaw wala wax lu ñaaw ndax sëñ Touba tey que dëkkam bii ku ne xam na ne lim ci daj ak fi mu jaar ba jot ci du neen mag moo xamante ni sa àdduna bépp ay nattu la li ko yàlla fayee mooy dëkkam bi kon dëkk bi nag képp koo xamante ni yaa ngi fi ñëw di wóoyoo ne sëñ Touba mooy sama sëriñ sëñ Touba laa yaakaar àdduna ak àllaaxira kon war ngaa am complexe boo dikkee ci dëkk bi nga bàyyi lépp loo xamante ni araam na wala lu bon la kon responsable yi ci parents yi laa ko yóbbu ndax parents yi ñoo yaratu seen doom ñoo démissionné seen doom ñoo jël seen doom daal li ñu man mooy jox ko mu lekk jox ko mu naan mais xamuñ ci li muy dugg xamuñ ci li muy génn la muy am xamuñ fu mu jugee la muy fu muy dugg suñu yoon nekku ci kon dañoo war a jël dooñu murid yi tàggal leen ci programme bi sëñ Tuubaa lam yaree programme bi nga fi de buñ jël lépp rek ne sëñ Tuubaa lam mënoon mënuñ ko sëñ Saaliw lam mënoon mënuñ ko sëñ Abdou lam mënoon mënuñ ko loolu sëñ Tuubaa da koy aaye sëñ Tuubaa dafay aaye ne bul jël maanaam lu baax jagleel ko ñu njëkk ña loolu déedéet lu baax kenn du ko jagleel njëkk ñi lu baax ñëpp ko jagoo kon bul jël ne la sëñ Tuubaa mënoon d'accord am na lu mënut am na loo xam nit mënu ko am na loo xam mën nañ ko ci rey am na loo xam mënuñ ko ci rey bul jël ne ah sëñ Saaliw la mënoon déedéet boo ko defee da nga échec nañ def lan xale yi fi nekk ndaw ñi fi nekk tolloo ci jàng nañ leen tette ñi nga xamante ne nekk dañ ci lu ñu war a nekk dañ leen orienté ba jëlee leen ci loolu waaye bu ñu leen bàyyee nii rek
naan dañuy forcer ku deful lii ñu yóbbu la police comme ni ko sëñ bi waxee suñu la yóbbee tribunal amuñ ci yow benn loi ndax Sénégal amul benn loi buy àtte ne ku dox cigarette ci lii lañ koy daan wala ku football lii lañ koy daan loi boobu Touba ci Sénégal la bokk mais nag réew spécial la dëkk spécial la boo xamante ni dafa war a am lépp tribunal spécial police spécial yooyu yëpp dafa war a am kon bu ñu jëlee nag di àtte benn loi koo xamante ni loi Touba bokkut ak loi Mbacké nga la waa Mbacké def waa Touba waruñu ko def ñu bokk benn tribunal kooku àtte loolu day xaw a indi ay jafe-jafe kon li ñu ci gën a am solo moo ñu delloo suñuy xel ci yar te xam ne sëñ Touba dëkk bi dëkkab jaamu yàlla la woon dëkkab jàngale la woon dëkkab yarukaay la woon kon képp ku fi ñëw wàllu yaan si la nga fa indi yaa ko fa indi waaye bokk ci dëkk bi kon ñu gën a jël responsable yi parents yi gën a xam ne seeni doom tey ñooy seen responsable ci lekk nam leen war a ñuy wér di xëy di wuti dépense noonu la leen war a ñuy xëy di saytu seeni doom ci li ñuy dugg wala ci li ñuy génn kon foofu daal lañ mën a yamandi bañ jotaat kàddu gi incha allah. bi jërëjëf sëñ Ousseynou ñuy rafetlu kàddu yi di wan ne tamit njàngale mi leer na te question yi tamit répondre nga ko ci ni nga xamante ne ni noonu lañ ko yittewoowee sëñ Mame Thier kon dañuy ñëw ci li nga xamante ne ni yow dañuy ñëw ak yow ci wàllu yar bi nga xamante ni mais foofu dañ ciy dugg ci côté jigéen ñi nga xamante ne ni tey ji ku ne dafa ne góor moom mooy wuti waaye jigéen la ñu bàyyi ci kër pour mu nekk ki nga xamante ni tamit moom mooy saytu njaboot gi may laaj est-ce que dafa jaadu jigéen tamit comme ni mu nekkee sàmm ni borom këram nekkee sàmm day jaadu ci moom li ko narati ci njaboot gi mu yeggale ko borom këram wala day jaadu tamit jigéen war a tàggat waa këram li nga xamante ni te na ko ci njaboot gi mu di ko nëbbu borom këram ndax loolu dafa nekk loo xam ne tamit dafa bari ci li muy dox ci kër yi bari ci li nga xamante ne ni ump na borom kër yi ci biir kër gi. waaw soxna si loolu moom am na ndaxte jigéen ñi da ci am ñoo xam ne dañuy teel a démissionné maanaam teel a bàyyeeku nga xam ne boo waxee rek ñu ne seen papa nekk fii moo leen mënal dara di toppatoo yeneen mbir te boo xoolee comme li sëñ bi wax sànq rek boo xoolee léegi la yar bi gën a war a mën a gën a am sax ndax jumtukaay yi am léegi amul woon. moyen bi amul woon bu njëkk ci jigéen ñi bu njëkk da nga daan ci mag ñi dañ daan xëy dem taxani rooti bojji soq def yëpp dem ca dàgg ji def yëpp ba pare du tee say waa kër dañuy yaru léegi nag loolu teggil nañ leen ko amatul ay bojj ak ay soqeek yooyu yëpp amatul léegi daanaka sax kër gi nga waroon nekk di fubeer sax dañ lay jëlal koo xam moo la koy defal kon yaakaar naa ne jot gi war naa mën a gën a yokk li ñu leen di ñaax nag mooy ñu gën a bàyyi xel ci xale yi ñu gën a bàyyi xel ci xale yi te xam ne ñoo ko góor ki ñoo ko bokk ndax bu ñu am na ñuy wax sax naan xale bi bu yàqoo dañuy wax ne kii de diw mooy yaayam waaye maanaam li ñu bëgg a wax foofu mooy ki góor ki moom mën naa am doom faneen maanaam ki nga xam ne mooy yaayam nag moom mu yaayam moom rek mooy yaayam kon war na cee mën a jàpp bu dëgër teete ko ci njàngaleem mag ñu baax ñi fexe ba bu génnee du rus buy génn di dem fenn nit bu ko tàggoo xelam dal ndax dana xam ne kii kat ki ma yar bu demee buy ñëw jàmm rek la may indil du rombit lenn loo xam ne nii dina ko fëkk yóbbaale ko loolu daal suñu ci taxawee moo xam ci ku góor ki moo xam ci ku jigéen ki suñu nekkin fii ci biir Touba ak ci biir Sénégal dina ñoŋ ndaxte ba boo xoolee ci jumtukaay yi nga xam dañu ko waajalal pour ñu koy def fii ci biir dëkk bi bërki démb rek gis nga ndigal li sëñ mi njëkk a joxe ci wàllum ñu saytu dëkk bi defaraat ko yu mel noonu am na ci ay defin yoo xam ne soo xoolee da nga naan xëy na ñii dañoo xamul fekk ñàkk yar la parce que yow nga tabax sa benn immeuble bu mag di fa fayeeku weer di def sa poos jël ndox ya fay jël nga dagg ko dugal ko ci biir tuyau yi ba ñu nit di ko gis sax di ko dindi loolu dafa jaadu te yow boo fayee ko yaa ngi mar ngaa mën a wut loo xam ne moom mooy vider loolu ak yeneen yoo xam ne nii waa dëkk bi ñi ngi ko doon def loolu nag buñ ko jëlee dañoo war a xam ne rek sëñ bi buy tere lépp loo xam ne lu jaaru yoon la tere bañ ko cité ci ne daa wax ay mees wala ay nangam ak nangam nañ xam ne lépp lu fi sëñ bi bëggut te kenn bëgg ko ci benn dëkk tamit yàq bëgg nañ ko fi ndax boo xoolee sëñ Saliou am na ndigal lu mu joxe woon ba ne li nga xam moo wër biir Touba na fi banque yi génn looloot mën nañ ko cee boolewaale
ndaxte waxoon na ko te it gis nañ ni mi ngi gën di am. gën a bari. waaw kon mën nañoo profité wax loolu ne mën na cee bokk ñu bàyyiwaale ci xel. ndax xëy na moom lam ci doon bañ su fa banque nekket ba tey loolu dana fa am. ñu gën a ñaax daal askan bi gën leen a wax ne sëriñ bi moom li mu bëgg mooy jàmm la leen bëggal te it ñiy dox di wax it jàmm la bëgg ci ñoom ñëpp ci moom lañ bëgg ci Sénégal moom lañ bëgg ci réew mi kon kenn bu mu wax ne rek waa nangam lay waxal wala waa nangam lay waxal maanaam li sëñ bi doon wax sànq nga dem nekk Touba sol sa yére yu jot gën dem Dakar bàyyi ko loolu boo amul ab yar am ak ràññee xam niñ la yare soo demee Dakar mën ngaa sol lu la neex def lu la neex boo ñëwaatee fi nga def waaye nag boo amee looy bañ xam ne lii suñu borom moo la ko njëkk a tere waroo di def lu du naka sa du noonu ak it li nit ñi wax naan doomi diw def na ko ak doomi nangam ñoom ñëpp ñooy maanaam doomi diw ak yëpp waaw soo nekkee doomu adama daal di jullit tënku ci ndigalu suñ borom yi moo xam kii jur la moo xam kaa jur la yow ci sa jëm bopp yaa war a am looy bañ loo xam ne doo ko def waaw loolu daal ci soxna si ci gàttal noonu laa gisee question boobu tey di rafetlu émission yi ndax émission yu mel nii bu fekkee mi ngi faral di am rek nit ñi dañuy xam ñi mënul wax jot ci yéen wax bu ko defee mu tasaaroo ñëpp dégg waaw incha allah jërëjëf macha allah rafet na waa sëñ Ousseynou yow kon ñun dañuy waaj a yëkkati jotaay bi waaye bala ñu ko yëkkati dañuy ñëw ci yow ak fi sëñ bi daaneele sànq muy fi nga xamante ne nii mooy wàllu ñi yor seeni kër di fayeeku te li ñuy fayeeku mu jëm ci li nga xamante ne ni tey ñoom waroon nañ ci dox leneen ak leneen tey ñoom ñu ngi liggéey pour duufal seeni poos buñ ko nattee day nekk ci koom-koom mais tamit ñu gis yeneen yoo xamante ne mu ngi am comme tey ci jàpp nañu soxna soo xam ne ak koo xamante ni ku góor ku jóge ba Kaffrine ñëw war a jaay si boppam biir Touba. fii ci 28 ba ñu jàpp leen alors yow tamit ban message ngay lancé borom kër yooyu nga xamante ne ni tey ñu ngi nekk ci biir dëkk bu sell bi nga xamante ne nii ku ne xam na ne lu baax rek moo fi am te lu baax sanc ko ku ne ñu déggee maam borom Touba fu ne yégee ko fu nekk tamit yooyu noonu nekk ci biir dëkk bi te jege loolu tamit ndax ku ne xam ne ku ne 28 ne jumaa ja ndax ku ne xam na la fa nekk ñooñu lan nga jërëjëf soxna bu macha allah suñu maam Thierno dëgg yàlla am na solo lool comme ni nga ko waxee nii dee na waar parce que li ma waxoon léegi rek nit ñi moom ñetti xeet doomu aadama la am na koo xam day ñëw ngir yàlla ak Sëñ Tuubaa ak ndigal li jaamu yàlla kii day ñëw ngir commerce kii day ñëw ngir leneen li ngay wax ni bari na fi ndax dëkk bi léegi am réew la ba pare nag mel ni loo xam ne dañu ko jàppee as dëkk dafa nekk loo xam ne dafa ëpp doole waa dëkk bi ëpp doole ñi moom dëkk bi ndax ci ba état ëpp na ko doole parce que li fi nekk saytu ko dëgg moom matukaay dëgg la laaj parce que booy xool li toll Touba ñaari gendarmerie wala benn gendarmerie wala ñaari police ñetti police te génnuñ dëkk bi daanaka lépp ci corniche bi te loolu doy na waat dëkk bi fi ñu toll nii booy xool li nekk ci ginnaaw de corniche bi moo ëpp dëkk bi léegi li nekk ci biti moo ëpp dëkk bi te boo gisee Touba li gën a doy waar loolu li nga wax léegi maanaam di tabax ay appartement ay immeuble yu mag a mag yàgg amu fi woon ci at yi dafay am yàggut bu njëkkoon da nga daan ñëw Touba ñu àll kër doo fay doo def dara léegi benn waaye ngay gis mu jënd kër ci côté jumaa ji tabax fa ngandam immeuble bu rëy di ko luyee lu seer léegi-léeg sax nga gis immeuble boo xamante ni kenn du fa nekk da nga yaakaar ne fii moom kenn dëkk fekk am nañu fa dëkk dañoo am ñu dëkkee mais am nañu fa dëkk te loolu nag bari na fi ñoo xam dañuy dundee dëkk bi mais dunduluñ dëkk bi dañuy defar seen bopp mais defaruñ dëkk bi luñ am ci seen poche la jëm mais amuñ benn intérêt dëkk bi luñ mën a jëriñ dëkk bi amut koo fi jaar mbeddem étage bu rëy ngay gis mu tabax ko di fayee ko ay millions mais mbeddem boo fa jaaree tey au lieu que mu jënd benn sar suuf xëpp fa fay taa mais loolu xalaatu ko li muy xalaat mooy li jóge ci bâtiment am dugg ci poosam te loolu baaxut ndax intérêt personnel la te loolu lañ xam daanaka intérêt personnel la ñu dundee te loolu nag bu amee ci dëkk boo xamante ni da nga ne dem fee ñëw pour liggéey la Sëñ Tuubaa pour jaamu yàlla laajuñu la fi dara booy xool am na ñoo xam ne duñu fay impôt sax am ñoo xam ne duñu fay ndox gis nga ndox mi ni ñu koy yàqee jël sa kër ay bassin ay robinet fu ne nga sànni fa robinet fu ne nga sànni fa bassin di woon ne ndox mi moom kenn fay ko te ñu ngi koy fay sëñ bi day participer ci ndox mi état day participer ci ndox mi sa morom day participer ci ndox mi loolu lépp nekk loo xamante ni lu métti la ngay dundee dëkk bi te dundaloo ko loolu mooy damaa ñëw rek ngir sama bopp sama intérêt bopp mais ñëwuma ngir Sëñ Tuubaa te loolu bari na fi ay milliardaires yu fi dëkk mais amuñ benn intérêt bu njëriñ dëkk bi
du leen lu waa koñ ba soxla ñu jàpp ci sooy xool sax ñooy gën a ñàkk jom parce que li nga xamante ne koñ bi da koy soxla ñoom bu ñu leen ko laajee ñooy gën a duñ jubóo waa koñ ba sax ndax rek daw responsable boobu te loolu moo fi bari kon loolu noonu nekk na ay matukaay bu njëkkoon bi ñu koy dara commencé am na matukaay yu ñu jëloon mais dañoo dem ba ci biir génn ci jëloon nañu matuwaay ne kuñ ci tabax ay immeuble di ko luyee am na sart yooyam il faut nga nekk marié indi nga certificat de mariage waxoon nañ ko fi mais dañoo dem ba ca biir loolu ñu teg ko fële daawuñ liyee néeg jigéen kase daawuñ liyee néeg góor kase il faut nga nekk nag ku marié ñu doon lu liyee amoon na fi ay nit am na ci immeuble yi xam boo demee ñu ngi ko def ci buntu ba ak def benn image pour ne fii ku fii liyee da ngay nekk ku am soxna wala ku am borom kër loolu nag bu fekkente ne dañoo dem ba yàgg na loolu ba gën a bari léegi foo jaar toj nañ ko def ko immeuble yi mag comme Dakar ba pare seeral ko nag mu nekk loo xamante ni lu seer la te loolu moom bu amee ci dëkk rek nit ki boo ko luyee amoo ñoom sañ-sañ da nga ko luyee weer la lay seq ak yow te fii rek am na ci ay foo xam boo fa demee da ngay yéemu ci yàlla dañ naan la fii moom loolu lañ fay def nga dem di ko lijjanti borom foofa gën laa ñaaw làmmiñ wala gën laa ëpp sañ-sañ ndax maa la ëpp xaalis xam nga bu dëkk boo xam ne dañuy dem bay jaayante maa la ëpp xaalis léegi ku am xaalis léegi yaay am daraja ki am xam-xam ki am taalibe yoonum nekkul ci ki am xam-xam la ki am alal lañu jël teg ko ca kaw loolu moo indi jafe-jafe yi tey bu ñu dolle woon ca cosaan comme ni ko suñu amam ak suñu waxee suñu maam Cerno bu ñu dolle woon ca cosaan joxaat lépp sëñ bi mu nekk ci kilifteef loolu di am solo lépp nag li ñuy teg mooy ñàkk kilifteef ku nekk day wan ne man maa moom fii te Touba titre foncier la bu su neexoon sëñ bi léegi mun la tojoo sa bâtiment bi te kenn du ci man dara titre foncier état amu ci dara luñ ci moom état yoru nekku ci tey bu neexoon sëñ bi ne police na fi jóg bu neexoon ne ko banque yi na fi jóg mais loolu lépp lu ko indi mooy masla bi ak it naan dëkk Touba dëkk bi yërmaane la mais dëkk bi yërmaane la ba ab kàccor bu ñëwee ñu yërëm ko ba mu yàq dëkk loolu bu yàggee day indi problème kon bari na lu ñu mën a réglé loo xamante ni wax dëgg yàlla lu ñu taxawee ndax wax ji bari na mais nag il faut ñu indi solution yi lu koy réglé li koy réglé mooy jëf ji ñi nga xamante ne ñoo fi yor ay station ñi nga xamante ne ñoo fi yor ay centre commercial ñu teg leen ci règlement yi jaar yoon mais dëkk bi yërmaane la ba boo dikkee li lijjanti nga ger ko mu noppi ëllëg si biir mu def lu ko neex kon yow loolu comme tey par exemple nga wax ci wàllum ñi nga xam am na ay centre commercial jël duus yi branché ko ci canal bi ñun waruñu woon bàyyi ñu jàll ñu ne waroon teg ay daan ñu xool centre commercial bi kañ lañ ko fi tabaxoon at mu jot ñu feer yi jot ñu remboursé li nga xamante ne ñoom dañ leen vidé ca fosse yooyu kon war nañoo jël ay matukaay pour taxawalaat dëkk bi ci règlement yi norme te teg fii baatu yërmaane moom bu duggee ci mbir wala ñu naan jégal ma sëñ bi yàq oto jaamoor toj nangam ñaan sëñ bi moom daanaka li ñu ko sas lépp moom bu yemoon xëyaami dana ko digle ñun parce que am na ci yoo xamante ni moom métti goo xamante nga yàqal nit soo la waxee sëñ bi rek ndeysaan nga bàyyi lépp te loolu nag bu yàggee nag kàccoor beeg ñëpp foofu lañu jaar ci sëñ bi li ñu jaar kon ñi ngi sant bu baax soxna Nabou di la joxaat kàddu gi kon sëñ Ousseynou bala ñu jël micro bi dañ lay bàyyi nga tàggoo ndax defe naa li ñu jotoon a may ci waxtu jeex na ñu may la nga tàggoo ñu jox sëñ Maam Thierno moom tamit tàggoo jërëjëf soxna bi kon ñu ngi tàggoo di rafetlu bu baax émission bi am na solo lool parce que wax dëgg yàlla ñu ngi seqaloon moom génn nañ fi ay idées yi am solo di ñaan yàlla nag ñu jëfe ko ndax bu ñu nekkee di wax wéeree te li ñuy wax amul benn solution amul kenn koo jëfe du am sens di sant bu baax sëñ Maam Thierno Dieng ak soxna Nabou di sant bu baax sëñ caméraman bu baax bi di suñu Soxna di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci réalisation bi soxna Momi Mbacké ak Xaadim Ndiaye Xaadim Guèye di siyaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Maam Thierno waaw yow tamit ginnaaw bi sëñ Xaadim sëñ Ousseynou tàggoo ñu may la yow tamit nga tàggoo ginnaaw li ñu mayoon ci waxtu waaw ñu ngi sant bu baax di xanaa di am lu may wax tuuti rek ci li sëñ Ousseynou doon wax maanaam wàllum nekkinu Touba bi jéggi na dayoon parce que dañoo waroon fexe daal ba xam naa jafe na sax waaye ñu fexe ba gën a formé waat délégué de quartier yi inchaallah délégué de quartier yi ndax comme ñoom ñoo ñu gën a jege ñuy bàyyi xel ci yooyu bu ko defee ñu jëmmal leen ci biir quartier yi wax leen ñoom ñooy kan defal leen formation ba pare nag mag ñi nga xam ne dañ koo nekk jamono bi ñu fas yéene bàyyi gone yi ñu jël ko di ko doxal am na solo waaw ndaxte buñ ko deful rek mooy waral ñu tabax fii loué wallaay te mag ñi xamatul léegi réalité yi am léegi ndax boo demee tey fii ne nii comme man damay liggéey ci xeetu benn kuréel bu ñuy wax Transparence International Touba bokk na ci dëkk bi nga xam ne moo dàq ger ci biir Sénégal lu am la dàq ger fii ci biir Sénégal xam naa ci ay fan yu néew danañ génne rapport yooyu inchaallah waaw loolu moom
war nañ cee gën a taxaw bu baax a baax. ñu ngi lay sant bu baax di sant comme ni ko sëñ Ousseynou waxee di la sant bu baax ci dalal gi ndax lii lu am solo la ñun sawar nañ saa bu ñu woowee rek incha allah dinañ ñëw jox di sant caméraman bi ak soxna moom mi nga xam ne moo ñu doon toppatoo di ñaanit ñi déglu ñu déggee ñu déggeen bu baax jëfe li ñu wax jërë ngeen jëf. waaw kay jaajëf yow moom loolu xam naa ne dañ ci dellu si waat ndax loolu émission lay nekk incha allahu rabbi te dinañ ci ñëw soobee yàlla kon ñuy yëkkati jotaay bi di leen jox di daje sunu àjjuma ci sunu yeneen émission ak ci yeneen ponk tamit kon ñu ngi jaajëfal maam Thierno di jaajëfal sëñ Ousseynou di jaajëfal sunu caméraman sëñ Cheikhouna di jaajëfal tamit sunu réalisatrice soxna Moumi sëñ Xaadim di jaajëfal tamit sëñ Xaadim au carré man laay wax pour mu gàtt macha allah ndax ñaari xaadim lañu kon ñu ngi sant tamit di delloowaat njukkal borom kër gi nga xamante ne nii tamit ginnaaw yàlla moom moo waral lii di ñaanal sang bu tedd bi di sëñ Muntaxa yàlla na yàlla yàggal taxawaayam te defal ko wér ak kattan. kon ñu ngi joxe waat mbokk Touba TV di dellu si waat encore une fois di leen wax ne ñu ngi leen di jox di daje àjjuma incha allah télé Touba incha allah àjjuma bi di ñëw.